أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمد بعد منتجوي سومن لمن غفرني موي يرم لخان روغي غوي يكار جري جلخنا أحمد بعد منتجوي سومن لمن غفرني موي يرم لخان روغي غوي يكار جري جلخنا إنا لله يا ريان إنا إليه راجعون خيو كن فوقلون دوغل بويه واتنا الإسلام تيجي أمنا ديس وري ري وتتديس دومي سرين عبد القدوس سي عبد الرحمن فردنا جنتم غنيل فايك مجد ci jawi xam lëndëmi daj ku mel ni moom dana fi gëj kenn la woon te rëcc na ku set weles ci ak ndawam ba na mag ci magam deful lu fi wooteeg mbégam yàlla ak yonen ba jafe na moo dëddu àddina gi taar di way ji xeeñcu ay xiyaar ba ñépp jug di ko ziyaar si Abdu Mbaax galandina wakkir lu fees na ci mbiram ak dëddu góor na ci xolam sellal ga feeñ na ci cëram ragal na yàlla sàmm na daara la jàpp def ko tool te di ca xëy di sàkku yool di ubbi ay téere di xool di firi luñ ni lënt na firil nañuy xam-xam yool ci ay wolof ba lépp leer xam nga ni tey wolof bu leer si Abdu jaanam wàcc na luy farataak luy sunna yaa wax na ko mag ña banna yaa te mus la jàmbat coona yaa dëggum ku réy ga dëggu na daa boole woon jàng ak liggéey fum sëlmalaat di déglu dee tey faji aajo yiw te tee ku yegg aajo faju naan di xëy di jënd ordonnance di jox jaraak ya daa ko raas du xëy da bindul baa mu maas sunni ya paate wopp yaam kenn mën la lim ñamu xamal kenn mën la lim ñamu solal kenn mën la lim ñamu fajal ay xaajo bun ni wonte na man jooyle naa la yow jirim koo dee di jul ji këram mu di la jox ba nga gërëm saxum jirim yi fang na man jooyle gaayi daaru yaa te jooyle gaayi daara yaa ginnaani gaayi daaru yaa ak gaayi daara jàpp na xalima ñàkk nab ga war bu rëy bu daay xam lu wér ab xam-xamam fépp la wër jëfam yu rëy mag na samp na ay daara yu rëy te yaata musul alaaji fay
bur yàlla kay yal na ko fay gërëm ta may ko aljana sampu na ay daara yu rëy te yaata musula laaji fay bur yàlla kay yal na ko fay gërëm ta may ko aljana dekkal na sunnatu rasul am na haqiqam usul te teewu ko di wujjitoo bay na ba tay bay na woyof na lool ci saayiram te diisa diis ci baatinam siggil na mboole maskanam maam soxna gor sa wàcc na lamboona kër saak fegeel te am nay te am cofeel sa war na laax nay nga ne baa xam gu réy ga yàgg na ab xejja ngi bu lëf rëxul ab xujja ngi bu ëf tëjul soppee ngi ni bu kenn bañul sellam ga tax na bëgg na daaraa ngi puukaree jëmam nit ñaa ngi joobe ay ndamam te mus la fëgg ab dënam doo gis ku naa la bàkk na suufee ka mokk mokkulu toroxlu dëkke jëggalu doo gis mu màgg màggulu te ñépp a xam ni màgg na alarba ji di benn fan ciw gàmmu jël na ku safoon ci yàlla sàpp ta safoon mbindeef yi bis bay mi naan alarba ji di benn fan ci gàmmu jël na ku safoon ci yàlla sàpp ta safoon mbindeef yi bis bay mi naan dem te si jël na waaju réy ju sopp Seex Bamba te wey yal na ko yàlla faya fay ngërëm ta may ko aljana kuy jàng muy sa royuwaay ku soobu muy sa delluwaay ku bëgg yàlla def ko waay wetal wu rëy wa jàll na ñi xencu yàlla ñépp a wéet ñi saytu diina ñépp a tiit janta ba fenkoon daa fi nii ci jawi xam-xam suuxi na ñi xencu yàlla ñépp a wéet ñi saytu diina ñépp a tiit jant ba fenkoon daa fi nii ci jawi xam-xam suuxi na salaatullahi wa salaam ala nabi xayril anaam wal aali wa sahbil kiraam may xan mu woy fii la yam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.